waaw Pape Seye préparation combat bi 1 mois ci ginnaaw laaj nañ ma man leen ce sera le combat le plus technique et le plus tactique feeñ na préparation bi nag dafa am koo xamante ni daf ci def erreur pour man mooy Boy Niang dañuy ñëw ci moom dañu gis ni première face à face ba ñëpp dañ doon wax ni non Boy Niang poids bi mu jël mu wàññi ko wàññi boo xamante ni jàpp naa ni dafa ëpp te buñ duggee ci biir combat bi dinaa firndeel lu tax ma ni jàpp naa ni dafa ëpp ndax Modou Lo booy bëreek moom da nga koy sàcc doole bu baax moo tax li mu wàññi ëpp Modou Lo nag dafa dugg 8h jàng ba 10h mu génn récréation duggaat midi mooy maanaam dafa bëreek Ama Baldé am benn 1 mois et demi bëreek Boy Niang moo tax man dafa dugg 8h génn récréation duggaat midi tuuti la renforcer ca la mu yoroon rek daa moo tax préparation au combat méttiwul ci moom te bu dee Boy Niang daaw 1er janvier la bëre woon donte ni bi mu jëlee avance Modou yàgg na mi ngi nekkoon ci ruq bi di waaj mais nag kii da koy ëpp compétition gën ko baax préparation parce que loolu boo ko xoolee ci ñaari mbër yi seen corpulence seen physique di nga xam ci li ma jàpp yaakaar naa ne noonu la demee. mu nekk lu am solo Mara Cheikh comme ni nga ko waxee nga wax erreur bi nga xam ni Boy Niang def na ko maanaam yor benn poids boo xam ni jàpp nañ ni état boobu moo waroon a bëri Modou Lo comme su ma déggee sa wax ndax sàccoon na ko doole ba ci face à face bu ñu bëri ñu ngi doon wax Modou Lo Boy Niang moo la ëpp doole kon Boy Niang gisoon nañ ci état boo xam ne macha allah mais mu dem wàññi ko waaye Mara Cheikh ginnaaw ba mu wàññee poids bi ñaari mbëri def open press jouru làmb jot le 1er janvier Modou Lo le roi des arènes teel a dugg si presque 15h mi ngi ci biir stade bi dugg si Modou Lo bi Modou Lo dugg si jaayu ci stade bi ak ñamu àndal ak la muy def ba nga xoolee Modou Lo mu dugg si ci biir stade bi. waaw xam nga wax naa ko démb ci sama benn xarit ma ne ko Boy Niang nan lay bëree combat bu toll nii war a gën a bëgg làmb ji ndax li Modou Lo def Pikine ak li Modou Lo yor mu soxla ko moom mu dëkk ci côté stade bi bu ko neexoon sax dox dem stade Modou Lo jiitu ko ci stade bi ay nitu Modou Lo jiitu ko ci stade parce que dañu gis ñoom masil la ñeneen ak ñëw ci stade bi commencé def seeni sarax bu yàgg Modou Lo ñëw ci stade bi def li muy def yépp ba bi Boy Niang di dugg ci stade bi combat spécial bi rek moo waroon a taxaw moom moo waroon a njëkk a tuus adversaire am moom mujjee tuus moom bi muy tuus Modou Lo mi ngi def échauffement am kon dan naan Modou Lo moom moo gën a bëgg làmb ji bu fekkee nag tegtal la ñi ko tegtal am na lu ñu ko xañ ci làmb jooju parce que làmb jooju dafa laajoon teel a ñëw am concentration bu doy ba nga xamante ni préparation mystique bi mu mujjee def du ko def comme démb ni mu tàddee leen nit ñi ñu baree bari ci xaar bi parce que am na yoo xam ne mujj gi dañ koy profité di ko sotteekoo di dajale yenn butéel yi te loolu moom mooy indi tardement boobu mu def moom moo indi lu mel noonu di nga am sax yoo xam ne da nga koy fàtte te moom Boy Niang wala staffam boo ci kanamee ngeen dégguñ toog dina xam ni am na yoo xam ne sax dañ koo bàyyi mu jàll ndax bañ a gën a guddeel nit ñi te ñoom ñoo guddee te waruñu woon a guddee ndax bés bee ko laaj dama xamul nag ba xam pression bi ko nit ñi doon wax mu ne loolu de pression motivation la daa mujj doon pression démb ci moom ak staffam wala xawma lan la mais heure bi ñëw ci làmb ji heure boobu du yoonu ñëw làmb. mu nekk lu am solo comme ni nga ko waxee Modou Lo dugg si Boy Niang guddee dugg si mais ñu gis Boy Niang dugg si jaayu mais man bokk ci sama analyse ma gis Boy Niang ñëw donte boo xoolee Boy Niang di nga xam ni kii tranquille na boo xoolee Boy Niang di nga xam ni macha allah mi ngi ci bis bi mais bi mu ñëwee ak comme ni nga ko waxee tardement bi feeñ bu baax ci ay préparation ci lépp. boo xoolee Boy Niang heure bi mu tuus daanaka heure bi mu war a bëree ci la tuus préparation bi échauffement bi war ci Boy Niang 100% amul loolu lan la mën a def ci mbër. mais loolu manque de concentration lay def parce que mooy li ma la wax léegi lépp da nga koy def di ko précipiter te gis nga Modou boo seetloo échauffé wu na ci biti duggat ci digg géew bi di continuer di def ay échauffement am boo seetloo même combat contre Ama da nga koy gis bu newee ci digg géew bi day explosé wu. loolu da nga kaa war a def mën naa ni 20 minutes wala 30 minutes avant ngay pare Boy Niang échauffé wu ba pare delluwaat ñu koy sottiwaat ay gàllaaj mais sa yaram day tëju parce que échauffement boo ko defee ba pare dama nga gis mbër yu bëree bëri na gis nga des fois préparation mystique bu yàgg non ak période sedd bi ñu nekk am na nu muy demee des fois mën na téye quelques muscles mais aussi mën na téye esprit parce que da ngay duuteloo ñi lay seetaan si bëgg la même bu fekkee làmb la d'accord des fois nag am na ñoo xam dañ naan noo làmb préparation mujj bi ci la bokk mais préparation mujj mën nga ko def sans sottee koo gàllaaj
démb benn ponkal moo xamante ni day ñaanal Boy Niang contre Balla Gaye ñaanal na ko lu baree bari mu fay ko xaalis bari démb damaa woo 20h ni ma Modou Lo récupéré na làmb ji ci sarax ak kurus boo seetloo nag moment boobu moom Boy Niang mi ngi nekk ci li nga xamante ni moom moo di sotteekoo gàllaaj mais làmb Modou Lo ñu bari dañoo defee làmb mais làmb foofu noonu rek ci digg enceinte mbër mi nekk échauffé wu ba pare ñëw nekk ci conscience tranquille am day tax lu bari mu may ko ci yaramam mais mu may ko aussi ci supporter di ko seetaan si mais Boy Niang démb dafa duteloo ñu bari. mu nekk lu am solo Mara Cheikh foofu nga wax fa laa bëgg ñu taxaw fa mooy ci wàllu préparation mystique mu nekkoon lu amoon solo ci combat bi parce que gis nañ Modou Lo dugg si comme niñ ko daan waxee comme ni ko gars yi di waxee mu xaw ma sañ naa ko waxam déet Modou Lo ibaadu wala Modou Lo sans takk gàllaaj mais ñu gis Modou Lo dem mu dugg si làmb ndax dernière fois contre Ama Baldé peut-être yu bëri gisuñu ko mais démb xorom si bëri na wis wi bëri na glace gi bëri na maanaam lépp loo xam ni mbër daf koy saf Modou Lo ñu gis ko mu indi ko démb donte nag yaram wi comme d'habitude gis nañ takkul xam nga bagage yu bëriwul ci yaramam ngembali comme dama ko daan defee takk sërëm la jël takk yu saaram dongalewul deful dara takk ngembam mais ci wàllu préparation ñu gis ay saatu ba comme ni nga waxee masil la ak ñëpp ñu koy ñaanal mbiri saf lool ci cummikaayam lan nga yaakaar ni moo tax mu changé méthode ci combat bi. lambi baatin xam nga lambi démb ji lambi baatin la baatin nag dina doon course mais dina doon tamit ci saafara yoo xamante ni yu weex lay doon lépp mën naa bañ a doon lu méttee mais gis nga Pape Seye Modou Lo lamb même contre Ama peut-être que ni li muy sangoo da koy sangoo këram bu ñëwee ci stade li muy sangu du bari trop ñi muy àndal non dañuy làmb Boy Niang dafa am ay mbokk te Boy Niang moom it la même chose ñu koy téer course ci wàllu baatin ay shérif la ñu ndax surtout Cheikh Yérim la kon nag Modou Lo lambi démb ji xam nga ne dina ci yokk lim doon def ñoom saatu ba tamit fréquenté nan fa rek xam nan kan ñan ñoo wër Boy Niang c'est très normal ñu làmbee noonu lambi démb ji lambi sarax la woon wax naa la ko léegi am na ku ma woo ni ma barki yàlla Modou Lo dafa def ay sarax ba dab na Boy Niang moo moomoon lamb ji mais Modou Lo génn na ay sarax ba dab ko bon am na ñoo xam nag yàlla moo leen may ñu mën a gis loo xamante ni dañ koy xool ci làmb di ko wax day am mais làmb dañ koy bëgg Modou Lo moo bokk na ci ñu mbër yi nga xamante ni moom moo bëgg loo xale yi gàllaaj Modou Lo bu daan takk ba taxaw da ngay gis ni mu rafete macha allah bu daan takk ay téereem ba taxaw da ngay xool xam ni mbër maa ngi nii da daan daanu ngay dem di yëkkati loxo bi mu lay muy fel loxo arbitre dem di jëli gàllaaj mais léegi nii nag xel mi dal na def na li mu war a def ci làmb te xam plus xam nga am na ci beneen côté boo xamante ne ci lay doxee mooy léegi non seulement am na expérience am na ci lu mu toog tuuti ci wàllu xaalis macha allah mais aussi dafa am côté yoo xamante ni boo demee ba miin ko ci wàllu alquran dootoo bëgg a def yenn yi man dama jàpp ni Modou Lo tey li mu commencé di jàng alquran am yum ci maîtriser yoo xamante ni ay aay la yoo xam ne ay baat bi ñuy nekk ndongo ci daara da nga ko daan wax lu nit diis boo ko jàppee di nga ko yëkkati guy gi loolu la daan jote mais tey boo tollee fenn fi ci làmb dafa am yoo xamante ne da nga koy puus daal di ñëw wane leneen moo tax ay adversaire am ñii ko desee dinañ am problème bu sax jàpp ko ci ngemb daan ndax Modou mbër yi ko fi sonal yëpp ci ngembam lañ jàpp daan ko mu nekk lu am solo mbëri ko fi sonal yëpp ci ngembam lañ jàpp daan ko mais mu changé méthode bi nga xam ne moom lay ngemboo mu nekk lu am solo mais ñu ñëwaat ci côté Boy Niang comme ni nga ko waxee ci côté ñaan ñu gis Boy Niang dem mu insister échauffement bi war sax defu ko sangat yi bëri càng yi bëri heure boo nee Boy Niang pare na beneen saak génn yeneen i bagage génn ci wàllu ñaan démb waaw démb ñaan nañ xam nga làmb moom bu la ci fayee millions yu bëree bëri da ngay def li ci war ba kenn du la jéppi ñaan nañu def nañ li war a def ñoom ñëpp waa Pikine sangu nañ ba tooy xep Ama Baldé pourtant bi muy bëreeg Modou Lo boo seetloo préparation am nii la woon Modou Lo pare na bu yàgg moom mu nekk ci li mu war a nekk ci préparation mystique am damay dégg nag ñu bari naan lii daan du ñëw ci làmb ji gëw ma loolu de lii daan day ñëw ci làmb ji day toog ca kër ga nan boole ñaar yëpp lii daan day ñëw ci làmb ji day toog ca kër ga. parfois nga indi biteel boo xam ne boo ko xëppoo xaptalee ñëw. ah mais Ama Baldé bu deelu 1 million boobu ñu daan wax bu ko daan xëppoo ba def noonu ñu ne dafa funki dafa def nangam Modou Lo daan na ko def. ñu naan neewi naam funki naam funkiwul. làmb dafa am loolu tey jii ñoom Masil la ñii ak ñoom Serigne Cissé ak Sa Touba bu fekkoon lay daan du ñëw ci stade ba ñoom duñ fa ñëw. kon am na loo xamante ni ay caaxal la Boy Niang nag
def na li mu war a def làmb na indi na mystique gëm na li mu indi jël nañ seen temps wi def ko mais defet moom bu ñëwee loo mën a indi rek bu defee ñëwee ñëw na. mu nekk lu am solo waaye Mara Cheikh dañuy dugg ci biir géew bi dugg ci biir combat bi carrément nag li waral coow li avant làmb ji coow li bëri ku nekk ak na ngay analyser ku nekk ak na nga koy waxee ñu gis Boy Niang taxaw ak pied droit am Modou Lo taxaw ak pied gauche am ñaari tànk yi jegente arbitre ni fër Mara dugal ma ci combat bi. arbitre siffle ñu def round d'observation waxoon naa ne round d'observation bi Boy Niang mën na ko def déglu Modou déglu ko mais lu mën a am na cokkaas Modou Lo moo doon mbër moo xamante ni bu cofee nga cof yow nga dugg ci gàddam dóor day riposter dóor te dama ne woon Boy Niang na riposter fu mu dóoree Modou Lo dóor ñu xeex comme ni ñu def démb day dóor arrêt droite ndax moom du dóor gauche droite Boy Niang benn arrêt droite lay dóor taxaw yow boo dóoree mu sëgg démb mu def ko moom Modou Lo échangeante ay coups Modou dóor Boy Niang fayu mais boobu nag ñoom ñaar seeni coups yu njëkk yi benn dalu ci bi Boy Niang duggee ci garde gi nag la Modou laaw Boy Niang sëgg dóor ko arrêt droit bu dal mais nag Modou Lo résisté na ko parce que Modou Lo athlète la bi Modou Lo résisté loolu Boy Niang rocceeku mu dóoraat beneen coup moom Modou Boy Niang sëgg bi muy dóoraat troisième coup bi nag bi Boy Niang di esquiver bi dafa yeex mu dal ci bopp Boy Niang ñëpp ni Boy Niang dafa kaw ci moment boobu coup bi dal na ko mu kaw dëbu mais kawawul à terre ci la génnaat dem pour jàpp ndigg Modou Lo dugal uppercut mu rocceeku mais nag démb dafay xeex bu jaar yoon boo xamante ni li ma jaaxal ci moom mooy dañoo tuusante ñoom ñaar mu laal ndigg bàyyi Modou Lo dóor ñetti coup ba ñeent yoo xamante ni benn dalu ci. bala ñoo sori di dugg ci biir bëre bi moo bëgg ñu taxaw ci xeex bi erreur Boy Niang ci xeex bi Boy Niang fixé wu taxaw di esquiver wu di dóor crochet droit est-ce que loolu jaadu na ci combat bi fixé wu bi Boy Niang mu taxaw xeex ak Modou Lo ci benn place. waaw man Pape Seye pour man Boy Niang deful erreur ci xeex bi pour man erreur bi du ci xeex bi ki doon def erreur pour man Modou la parce que boo seetloo Modou laaw na ñaar ba ñetti laaw yoo xamante ni Boy Niang dina esquiver mais Boy Niang bon su ma naan erreur mooy dama naan arrêt droit am boobu li ko Modou Lo da ngay cof dafa war bu esquiver jóg di dóor coup boo xamante ni day dal mais pas bu sa adversaire dóoree nga moytu ko ba pare yow doo dóor da ngay cof du làmb da ngay dóor arrêt droit bu dal ba comme li mu defoon Garga Mbossé dóor ko ba touché ko xam ne touché na ko mu daw song ko comme li mu defoon Sa Thiès dóor ko ba touché ko ba xam ne touché na ko mu daw song ko mais erreur bi mu biir xeex bi deful erreur doon na xool coup yi di ko moytu di dóor mais li mu doon dóor moom moo amul benn doole. la muy dóor amul benn doole kon est-ce que yaakaaroo ni Boy Niang dafa bàyyi xel Modou Lo ci xeex bi parce que man dafa mel dama jàngat Boy Niang bu bàyyi xel maanaam sóoraale maanaam mi ngi dóor mais mi ngi sóoraale jël coup Modou Lo est-ce que du moo waral handicapam ci xeex bi. waaw mën naa ni loolu bokk na ci li waral handicapam ci xeex bi parce que gis nga bi muy bëreeg Sa Thiès ñoom ñaar danoo dem ci bëre ñëw ci xeex Sa Thiès bi muy bëreeg ak Boy Niang di moytu di dóor te boobu bu kon ne woon xeex bi gëm naa ni mën na dóor Sa Thiès ba mu daanul boppam mu bàyyi fa xeex ba daal dem jàpp daan parce que làmb dëgg la bu jeexee ku daan la ni laaj kenn du laaj ku dóor mais nag làmbu démb ji mooy li nga wax xeex ba non waru ko fa woon a bàyyi mais day gën a reculer comme dernier coup bi moo di dóor Boy Niang di esquiver di dem ci tànk bi du ko def day gën a reculer rek mais nag comme arrêt droit tam yooyu dóorul bu baax day jam c'est normal mu song parce que moom warul bu esquiver di cof dafa war bu esquiver dugg ci centre de gravité adversaire am dóor coup bu dal parce que Boy Niang liggéey na dem liggéey boo xamante ni pourquoi pas warul woon a mën a dóor Modou Lo mu daanu. ci lu leer mais mu bàyyee fa xeex ba dem song boo xamante ni waru koo song. mu nekk lu am solo ñu ñëw ci song bi Modou Lo dóor arrêt gauche Boy Niang esquiver egg ca tànk ba song Boy Niang foofu est-ce que yoon la ca tànk ba. foofooy erreur bi nag erreur bi du ci xeex bi song bi mu song mooy erreur bi. wax naa ko avant làmb ji ma ne ko bu Modou dóoree encaisseel nga dóor yowit mais li nga xamante ni moom ngay def mooy fu troisième coup ba di jóge wala quatrième ba nga esquiver laxasul ci ndigg li bul mës a jàpp tànku Modou Lo parce que mërum tànk la. vidéo boobu envoyé naa ko képp koo xamante ni
bokk ba ci moom mais xam naa ne pare ko peut-être làmb ndax vidéo bi dama ko yéex a def mais nag Modou mi ma xam képp ku mës a dem bëre moom ci ay tànk da ngay perte Omar Mouma bi Modou Lo di préparé Balla Gaye 2010 dañu ko da nga koy daan ci diggante ndigg ak bopp seetlul Eumeu Sène bi muy bëre Modou heure bu jëlee tànk Modou da ngay dégg Birahim Ndiaye naan loolu jeexalul làmb ji de parce que am na résistance mais aussi mbëru tànk la moo tax ma ni Boy Niang bu defee esquive bu jugee buy sànni droite rek day dem laxas ci ndigg li bu laxasoo ci ndigg benn action lay def mooy li mu defoon Sa Thiès day jàpp rek teg dem yoonam te loolu moo nekkoon làmbi démb ji mais bu demee ci suuf comme li nga wax daw xeex bi tax mu jël tànku Modou Lo nooju ko loxo yi mbas kon dootul mën a def benn action daanu rek a cay topp waaw mais fu mu song baaxul ca ndigg la lay kotom